jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jëfal nañu leen bu baax ci teewlu bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doo rek Guy Marius Sagna mi nga xamante ne rek yóbbu na gendarme bi di Moussa Fall ca kanamu cour d'appel ni ki tey nag ci altine ji yemoo fukki fan ak ñett ci weeru mai ci atum 2024 bi kii di Guy Marius Sagna daal dinay def appel ci kanamu chambre d'appel bi moom député Pastef bii di Guy Marius Sagna nag dinañu ko xaar foofa ca tribunal bu Ndakaaru ni ki tey ci altine ji yemoo fukki fan ak ñett ci weeru mai ci atum 2024 ngir dossier bi nga xamante ne rek moom la def appel foofu ca cour d'appel bi doxoon ci digganteem ak général Moussa Fall bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy am kii di Guy Marius Sagna nag dañoo waxoon ne dafa coupable ca njëlbeen ginnaaw rek bi ñu ko daanee nag ñetti weeri kaso yoo xamante ne rek bi ñu ko daanee ñaari at yi nga xamante ne rek ñetti weer yi nag lay tëdd ànd ak sursis amaan ko lu toll ci 200 000 francs ci octobre 2021 lañ koy toppee rek mooy coowal sos ak fësal xibaar boo xamante ne rek dara wóoru ci ginnaaw nag bi mu accusé nag kii di général Moussa Fall ci ndigalu Macky Sall nag lay dox yëf ya nag yóbbu nañ ko ca kanamu tribunal bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci trophée Myriam Makeba bi nga xamante ne rek Ousmane Sonko la ñu ko jagleel boobule cérémonie nag dinañu ko dox ni ki fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ci atum 2024 foofu ca diwaan bu Paris mu nekk trophée boo xamante ne rek trophée Myriam Makeba la mu nekk nag boo xamante ne rek kii di président Ousmane Sonko nag la ñu ko dal di jagleel mu nekk union international des journalistes africains ci engagement bi nga xamante ne daal dina koy am waaye ci développement économique social ak culturel bi nga xamante ne rek réewam am na ko ginnaaw bu mu encouragé créateurs yi nag ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy inventé boobu lee mbir mu nekk cérémonie boo xamante ne rek fas yéene nañ koo amal niki fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ci atum 2024 ba tey bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci li nga xamante ne jot nañ ko jàpp nag ci drogue lu toll ci 500 kilogrammes amphétamine la ñu daal di jàpp ñu ko jàpp nag nekk douane ya faree ci AIBD mu nekk ñeenti nit yoo xam ne rek teg nañ leen loxo ba defeere leen fi nga xamante moom mooy ca parquet bu Mbour agent bureau bu douane nag ak bu aéroport international Blaise Diagne ñoom ñoo daal di amal boobule saisie mu nekkoon nag 500 grammes d'amphétamine mu nekk ab drogue boo xamante ne rek jot nañu koo gis ci ay colis express bu jugee ko nag ci pays asiatique yi mu nekk produit boo xamante ne rek ci ay bocal lañu ko defoon ba mu baax mu nekk nag dugal ko ci ay colis ginnaaw saisie bi nga xamante ne rek def nañu ko moom moo waral rek base élément yu pertinent yi ci seen jëmmi bopp rek daal di koy teg loxo mu nekk produit boo xamante ne rek ginnaaw bu ñu gisee ne rek bu ñu ko testé dafa daal di positif maanaam lu am la ndax kit yi nga xamante ne rek yor nañ ko te mu nekk nag détection douane moom moo daal di dëggal ba noppi rek laboratoire bu division bu police technique scientifique nag daal di koy dëggal mu nekk opération boo xamante ne rek livraison la ginnaaw bu ñu ko surveiller ba noppi rek ñeenti doomu aadama rek ñoom ñoo ci laalee mu nekk ñetti nit yoo xamante ne nationalité étrangère la ñu daal di am mu nekk kenn koo xamante ne rek ab sénégalais la daal di nañ koy defeere foofu ca diwaan bu Mbour mu nekk opération boo xamante ne rek ab opération stratégique la ginnaaw bu ñu ciblé def investigation ci lu leel nag trafic criminel yi nga xamante ne ñu ngi koy def mu nekk mbir moo xamante ne rek ci frontière aérienne ak renforcement moyen contrôle yi nag moom moo ko daal di rek détecté ginnaaw mbir munu mel nag ñu ngay sàkku rek ñoom ci seen jëmmi boppam rek ñoo jëloon dogal rek séddale boobu les produits yi nga xamante ne rek baaxul ci wér-gu-yaram te kenn waru ko utiliser administration bu douane nag dafa daal di dëggal li nga xamante ne rek moom mooy détermination bi nga xamante ne daal dina koy am ngir xeex lépp li trafic illicite ak criminalité ak lépp loo xamante ne rek dafay laalee ak drogue division pour communication des relations publiques moo daal di rek fësal boobu les xibaar ba tey bu ñu jógee foofu dañuy wax ci kii di Fatou Kiné Diakhaté mi nga xamante ne rek tabb nañu ko mu nekk nag directrice bu cabinet adjoint bu président Bassirou Diomaye Faye moom chef d'état bi nag daal dina koy tabb adjoint ci wetu kii di Mary Teuw Niane kii di Fatou Kiné Diakhaté nag ñu gën koo xam nag ci turam dëgg Fatou Kiné Diakhaté nekk na koo xamante ne rek kenn dootul ko présenté mu nekk soxna bu njëkk bi nga xamante ne rek occupé ne boobu des postes direction bu cabinet adjoint bu président de la République bu Sénégal ñu gën koo xam ci Fifi ci
ñi nga xamante ne rek xam nañ ko moom ci jëmi boppam rek dina secondé kii di Mary Teuw Niane ca bopp fonction bu direction de cabinet bu président de la république ginnaaw parcours bu am solo bi nga xamante ne daal dina koy def ci diggante yoon yi ci diggante finance politique moom ci jëmi boppam rek daal dinañu gis détermination bi nga xamante ne am na ko ak expertise technique bi nga xamante ne rek am na ko ci idée ak ci valeur ci parti bi di Pastef kii di Fatou Kiné Diakhaté daal dinañ koy tànn nag ngir mu uyu ju appel patriote yi nga xamante ne rek depuis 2018 jaarale ko ci ab politique boo xamante ne rek da cee ànd ak engagement ak action ci cadre Pastef moom ci jëmmi boppam rek joxoon na temps xelam ak xolam yépp rek ci parti bi ginnaaw nomination poste bu nu mel nag importance bi nga xamante ne rek daal dina ko ci am du lenn rek lu dul liggéey bu am solo bi nga xamante ne def na ko ci éthique waaye nag incarné engagement ak sincère bi nga xamante ne def na ko waaye nag mu désintéressé wu lool ci service wu ci yenn ci service yi mu nekk koo xamante ne rek carrière am daal dañoo gis ne formation académique bu dëgër la daal di am na expérience professionnelle lépp rek wane na nag mën nañ koo jox boobu lee poste kii di Fatou Kiné Diakhaté mi nga xamante ne rek parcours académique nag mu ngi ko door ak baccalauréat scientifique bi nga xamante ne am na ko foofu ca groupe scolaire Marie Dior Sarr day wane na rek moom ci jëmmi boppam affinité am na ko ci discipline analytique waaye nag jot naa wéyal njàngam ginnaaw bu mu amee lii di brevet technique supérieur bu banque finance assurance au groupe ICOGES ca diwaan bu Paris mu nekk koo xamante ne rek ku am désir la waaye koo xamante ne kuy gëstu la tamit lii di wàllum connaissance lu ko ñor la moom ci jëmmi boppam rek ginnaaw bu mu wutalee université Sorbonne bu Paris foofu la décroché nag lii di licence professionnelle en banque finance mu nekk nag koo xamante ne rek jot na complété lii di ab licence 3 am ci économie ak finance foofu ci université bu Paris Vincennes waaye nag jot naa wéyal ay étudiants ci université ginnaaw bu mu amee master 1 en économie internationale et régulation et master 2 en banque finance gestion des risques loolu yëpp jot na ko am mu nekk nag ñaar yoo xamante ne rek yor na ko ci université Sorbonne bu Paris bu dee ci plan professionnel nag kii di Fatou Kiné Diakhaté daal dinañu koy xam ci progression linéaire bi nga xam ne mu ngi koy def waaye nag poste yi nga xam ne jot na koo am mu nekk ci ak responsabilité dëgg waaye daal dinay door comme conseil clientèle bu société bi ñu dëppee banque postale de la société générale foofu ca diwaan bu Paris mu am parcours boo xamante ne rek bu riche la boo xamante ne ci wàllum crédit agricole ak corporate Investit banque waaye mu nekk fa gestionnaire boo xamante ne rek ku ñu ràññee la ginnaaw bu mu fa jógee ko nag la rejoindre agence française de développement ca Paris gi nga xamante ne rek daal dina fay am nag ay grade yu takku ginnaaw bu ñu ko joxee rek muy chargé lépp les gestion ak concours financier waaye jox ko responsable contrôle qualité départementale gestion financière ak concours yëpp ngir nag mu daal di doxal mission innovation financière mu nekk expertise ci matière gestion waaye nag xam lool contrôle ci wàllum finance mooy ci jëmi boppam rek mën nañ ko ràññale kii di Fatou Kiné Diakhaté nga xamante ne rek engagement politique am ak secrétaire exécutif bi nga xamante ne rek am na ko ca atum 2000 ginnaaw bu mu nekkee coordonnatrice mouvement national des cadres patriotes nekk section diaspora depuis 2021 moom ci jëmi boppam rek doon na assumer lépp luy mouvement ngir nag parti bi mën a jëm ca kanam loolu laboratoire intellectuel dëgg rek la doon joué ci parti bi di Pastef jot na joué nag rôle bu am solo fi nga xamante ne moom mooy ca mocap diaspora gi nga xamante ne moom moo ko doon piloté ak ay loxom jarale ko ci maître yi mu am ci nag succès boo xamante ne rek bu macha allah la ak équipe centaine yu mu doon liggéeyal ci cadre bu nu mel nag ginnaaw bu mu accompagner parti bi ngir mu am nag lii di projet programme bu gouvernance kii di Fatou Kiné Diakhaté moom ci jëmmi boppam rek nekkoon na coordonné ci liggéey yi nga xamante ne doon nañ ko def ci programme présidentiel bi boobu les projets nag mu nekkoon Sénégal bu souverain bu juste bu prospère bi nga xamante ne kii di président de la république di Bassirou Diomaye Faye wane woon na ko mu wane ca nag ak jàmbaarteem ak capacité bi nga xamante ne am na ko nekkoon koo xamante ne rek day organiser ak animer lépp loo xamante ne résilience la nekk membre bureau politique bu parti Pastef nekk tamit secrétaire adjoint en charge de diaspora waaye nag doon na superviser lépp luy coordination yi nga xamante ne rek xaajale nañ ko ci ñeenti continent yi nga xamante ne rek ay activité lañ ci destiné woon installé fépp foo xamante ne rek nit mun na fa am ngir nag jëmale kanam parti bi di Pastef waaye défendre lépp luy liberté ak
ak démocratie ci réew bu Sénégal mu nekk nomination historique boo xamante ne kii di Fatou Kiné Diakhaté en tant que directrice adjointe bu cabinet président de la République du Sénégal wane nañ ci nag leadership bi nga xamante ne rek am na ko ak engagement ak promouvoir changement positif bi nga xamante ne rek yàgg na ko def. jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngeen mun a am yeneen i xibaar.